mbokki internet Baol TV pël bu rafet mu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag maa ngi fii ci Tëngéej seet si champion xale bi nga xamante ne daa ne ci yoon muy Gamou Gueye bëre fekk ku ne nag mu fas yéene jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Sokh dimanche incha allah fee ci arène nationale Sokh nag nee na domicile la Gamou Gueye maa ngi leen maa lay fay pël bu rafet ginnaaw bi ma sant yàlla julli si yoon bi sant samay ñaari waajur di sant waa Tëngéej gépp waaw di sant mbëri Tëngéej gépp waaw di la sant yow tamit bu baax waaw. Gamou Gueye ngay préparer combat ndax c'est pas la première fois ñu toog c'est pas la première fois ma laaj la kon si sa combat la ñuy démarrer ngay préparer combat sa diggante ak Sokh ñëpp ne dafa actif dafa njaflax Gamou Gueye ñëpp ne dafa mën a bëre dafa mën a xeex yéen ñaar bu ngeen dajee nan la nar a. waaw moom xam nga moom Sokh moom champion la ndaanaan la bëri na feex ku nekk man tamit bëri naa feex ku nekk xam nga làmb moo ñu boole rek waaw ñu war a bëri rek waaw may ñaan yàlla ma yàlla mbay ndam si kawam bu dimanche bu sooba yàlla. Sokh ne à domicile la moom day dox dem daan la jox la paas nga ñibbi loo ñuy wax ci loolu. non à difficile boobu loolu du ma ko nangu waaw loolu du ma ko nangu quoi waaw stade bi ñoo fa bokk yem rek waaw ñoo fa bokk yem rek waaw. Gamou Gueye nekk xale à chaque fois boo doon bëreeg ñi nga xamante ne ñoo la ëpp maas dañuy favoriser ñooñu ba mu ëpp boo ñëwee nga génn si Gamou Gueye dóor na fi nit R4 bi toj Gamou Gueye bëri na fi nit ba pat ak moom ba génn temps bi mu daanu te lan lañ mën a xaar ci yow le 15 incha allah sa diggante ak Sokh. waaw le 15 incha allahu rabbi ñun préparé nañ lépp suñu entraîneur li ñu war a tëgoo lépp teg nañ ko waaw instant bi ñun yàlla la ñuy xaar di ñaan yàlla na yàlla may ndam si kawam waaw. mais Gamou Gueye xam nga ne Sokh du mbër boo xam ne dañ koy soor ko soor. waaw Sokh ndaanaan la champion la mbër la loolu moom dama ko koy nangul champion la ndaanaan la mbër la loolu Sénégal gépp xam nañ ko waaw. Gamou Gueye nu mu waajee combat bi. par rapport ak yeneen combat yi. lu ma ko. nan nga waajee combat bi par rapport ak sa yeneen combat yi paase. combat bi kon ni ñu daan waajee yeneen combat yi rek lañ ko waajee kon ni ñu daan waajee yeneen combat yi lañ ko waajee àndaa suñuy mbokk waaw ak champion yi nekk Tëngéej yëpp ñu jàppale ñu waaw. Gamou Gueye bëri ak Sokh fan la lay yóbbu. bëri ak Sokh bëri ak Sokh fu may yóbbu sori na bëri ak Sokh fu may yóbbu sori na xam nga Sokh. comme fan. non instant bii nii bu yàlla defee ñu am ndam incha allahu rabbi waaw di nga xam fi mu nuy yóbbu dinañ yóbbu fu kawe bu soobee yàlla. jàpp nga ne di nga ci génn facilement. bu ma wóoroon ne du ma si génne du ma ko jël de. yéen ñaar instant bi kuy may chance. kuy may chance non yaakaar naa maax moom ñoo yem rek yaakaar naa ne moom maax moom ñoo yem rek waaw yaakaar naa ne ñun ñaar ñoo yem rek même génération lañ ñoo bërindoo xam nga waaw ñoo yem rek maax moom sama yaakaar waaw. ñu gis na da ngaa xaw a yokk tuuti maas miskil la wala doole la. waaw man yokkuma de man ab sew yande laa de nun nii lañ mel nu mënunoo yokku nun nii lañ mel moom nii lañ mel quoi. dama la waxoon sànq laa lay waxaat tey promoteur bi yéen la yaakaar mu nekk ki nga xamante ne promoteur bu ndaw la day soog a door donte sax yor na wala yorul mais ay moyen boppam lay demee ndax sponsor yi ñëwaguñ tey mobilisation bi ci nan lañ la ko mun a xaar ndax ëllëg moom mu mun a sawar pour di leen tëgg fu mu toll. waaw loolu instant bii nii sama gars yi ñu ngi siy liggéey bu baax ak sama grand yi waaw instant bi dañuy ñaan rek ñi ñuy jàppale ñu gën ñoo jàppale rek bu ko defee mobilisation bi gën a yokku incha allahu rabbi ñun loolu lañ bëgg ñun bëgg nañ instant bii nii promoteur bi kontaan quoi waaw loolu lañ bëgg. fair play bi sa supporter yi loo leen di. waaw nun moom Tëngéej moom ku ñu xam ne fair play yi fii la sosoo quoi waaw mais dañuy ñaan mu gën a yokku rek gars yi yëpp gën a fair play di ñaan tamit waa Pikine tamit ñu gën a fair play maa Sokh xam ne ay adversaire lan du nay ennemi waaw que le meilleur gagne di ñaan yàlla na ma yàlla may ndam si kawam waaw bu jour ba la 15. looy wax Sokh fii ci Baol TV loo koy wax. Sokh waaw dama koy ñaanal jàmm rek dama koy ñaanal jàmm ak wér man tamit may ñaanal sama bopp jàmm ak wér ba la 15 dimanche di ñaan yàlla na ma yàlla may ndam si kawam waaw incha allahu rabbi loolu rek laay ñaan yàlla. kon Sokh li mu wax doo ko nangu doo nangu mu dalal la daan la jox la paas nga ñibbi nee naa domicile. non loolu du ma ko nangu de waaw loolu du ma ko nangu. yow da nga koy fekk ji. incha allahu rabbi dama koy fekk ji bu soobee yàlla ñaan yàlla may ma ndam si kawam. après nga def ko nag. après ma yéegi ko rek ñu fair play rek ñu dem incha allahu rabbi. moom da lay jox paas nee na nga dem yow boo ko fa fekkee
li yàlla may la li nga bëgg loo koy def xanaa di nga ko defal dara. non du ma ko defal dara dama koy yëkki ñu fair play mun xëyee ñu ànd bàkku mu jeex. waaw ngeen di ànd bàkku. esaat incha allahu rabbi. esaat lu fay xew lundi la di. waaw sa beneen weekend ba. waaw ma jëli ko. moo lay nangul loolu. waaw mais benn la maax moom buñ bëree ba pare jéena. da ngaa jàpp ne daal yow maanaam su ma déggee da ngaa nekk ci yoon soo ko da laa war a xajal nga dem. man instant bii nii moom mu ngi si yoon man maa ngi si yoon. mais damay leen xamal naa la ko de am nga combat de. waaw am naa combat moom tamit am na combat. boo tëddee di nga ne la. xool ma rek. moom dañuy ne coronavirus bi nit ñi di daw sa daw. loolu moom dañuy ñaan yàlla bu mu amati si monde bi ñu ñaan Sénégal ak monde bi lañuy ñaan yàlla bu mu fi amati xam nga garaawul daal. waaw wooteel. waaw instant bii nii waaw damay oo waa Tëngéej gépp di oo fukki penjeñee ñaar yëpp di oo suma mbokki lëbu yëpp di oo bool yi tamit waaw xam ne. loo sekk ak bool yi waaw bool yi maa ñoom jàmm lañ seq maa ñoom jàmm lañ seq sa xam nga rek dañ may jàppale bon foog ma ooña bool yi maa ngi oo waa bool yi yëpp waaw di oo diña oo si Baol TV gii ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si xam nga di oo waa Kër Ndiaye production bi ñëpp waaw groupe Fallou Ndiaye bi yëpp ñu ñëw jàpp si kii bi combat bi waaw xam nga di oo waa Tëngéej gépp waaw bàyyiwuma kenn mbëri Tëngéej yëpp maa leen di oo waaw kii Assane Ndiaye la waaw benn la Assane Ndiaye la waaw Assane Ndiaye Fallou Ndiaye benn la rek di oo waa Tëngéej gépp ñu ñëw jàpp si combat bi. Tëngéej yi wane nañ seen bopp. waaw na ngi wane seen bopp mais dama bëgg ñu gën a wane seen bopp dama bëgg ñu gën a wane seen bopp autorité yi Tëngéej yëpp ñoom bu ñu si jàppee rek léegi mbëri Tëngéej yëpp dem waaw du ma wax man kase mais mbëri Tëngéej yëpp léegi ñu dem incha allah. gis nga sa bopp. waaw maa ngi si gis sama bopp na nga may jàppale. mais doo combat nga gën a gis sa bopp ci autorité yi. yan combat sama combat ak Gouye Gui 2 laa gën a gis autorité yi sama kii laa si gën a gis sama combat ak Gouye Gui 2 mooy jour bi Zos doon bëree Gouye Gui waaw jour boobu noonu autorité yëpp a ma jàppale waaw mais bii nag damay woo ñoom ñëpp ñu gën a ñëwaat jàppale ma. combat bi kon nu muy demee say staff say supporters ñoo ciy jàpp ak li nga xamante ne mooy avance bi nga jot a jot wala gaa yaa ngi ciy jàpp. avance bi mu ñëwee la jeex loolu yaa gën a xam nga combat bi xaw naa diire tuuti. ci kii bi la dugg xar fa xuufe. non déedéet non xam nga rek yow nun ay kii lan nan la nga xari ay soutien de famille lañ ñi xam nga rek mooy loolu doo mën a wax lépp moo tax waaw di oo ñëpp di sant mbëri Tëngéej gépp di nga commencé ama neex ba kii si gën a ndaw doomu dàngu xam nga soko sim maa ngi koy sant bu baax xam nga di sant samay entraîneur waaw di sant Papa Yada performant lay boxeur Idi Papa Lamine Babou Kalle Bolo di sant Youssou Ndour combat bi sonn na si trop Youssou Ndour combat bi sonn na si trop ak 10 ak Ronaldo ñoom ñëpp maa leen di ñaanal xam nga di oo ñëpp di sant ñi nga xamante ne nii tamit sama gars yi dañ bind ay carte soutien di ña ko jox ñu di si jàpp ñooñu aw ma seen fay billaahi aw ma seen fay nañ si jàpp bu baax di sant gars yi yëpp bàyyiwuma kenn di la sant yow tamit bu baax a baax waaw. merci beaucoup.